wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees ihsaaman li sha'nihi wa ashhadu anna nabiyana muhammadan abduhu wa rasuluhu adda'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihim wa iqtafa atharahum ila yawmiddin amma ba'd fa azimu dinakum azimu dina rabbikum bi ta'ati nabiyikum wa ittiba'uhu fi amrihi wa nahyihi kama qala ta'ala wa ma ataakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. أيها المسلمون، كان مولد النبي صلى الله عليه وسلم وبعثته مولدا لنور الإسلام ودياء الحق المبين الذي تبددت به ظلمات الشرك والكفر وزال به ران الذي طبع على قلوب كثير من الناس. حق للأرض أن تفرح بقدومه وحق للزمان أن يفتخر بمجيئه بعد أن خلق أهل الأرض في ظلمات الكفر والوثنية وظلمات الجهل والخرافة وظلمات الجبروت وتسلط على الخلق. أسرق فجر جديد وتنفس صبح مجيد ليبعث الحرية من قبرها ويطلق الحقول من أثرها وينقذ البصرية من جهلها. نصح نصح يتيما وساق من الدنيا حرارة وحرقة لا يعرفها إلا اليتيم فكفله جده ثم كفل أمه أردعت عليمة سعدية في ديار بني سعد. نزلت الملائكة من السماء فسقت صدره وعزلت قلبه فنسى نسعة طهر وعفاف. أجمه قوم على ترك هذا الأمر الإلهية وأردوا عليه المال وأقروه بالجاه حتى قال قولته المسورة: والله لو ودعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر أتى يسره الله أو أهلك فيه ما تركته ثم استعبر وبكى. bokk jullit yi gannaaw bi leen nuyoo te di leen siyaara ñi sant yàlla subhanahu wa taala te di ko ñaan dimbal tey jéggalu ci moom mu jéggalu te teg nu ci yoon siraatu mustaqim di ñaan yàlla mu musal ci mbon bakkan ak ñaawuk suñuy jëf. ku yàlla gindi kooku rek moo jub kenn mënu ko sànq waaye ku yàlla bàyyi ci maanu te ba mu sànq kenn mënu koo gindi. ñu seede tey dëggal na yàlla rek yàlla di seede Seydina Muhammad jaaba bi yàlla la ndawam la tànneefam la xaritam la soppeem la. yàlla noonu yàlla julli ci moom ak i sahabaam ba keroog bés penc. ñu leen di dénk tey dénk suñu bopp ragal yàlla. ñu leen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ngalla waaye nañu góorgóorlu ba fu ñu dee fekk ñu pare. bu dee ñëw mukk lu du fekk jox nañ suñ bopp suñ boroom laata ñuy jébbal suñu boroom. bokk juri yi islam mi ngi taxaw ci ñaari baat yu màgg. ab jaam du dugg aljana mukk waaye ak dugg ci diine mi du dëgg mukk lu dafa dëggal ñaari baat yooyu mooy baatu sahaadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah da nga koy wax gëm ko jëfe ko. kon seede na yàlla rek mooy yàlla mu ne mooy baatu bi nga xam ne mooy caabi aljanna. ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku mujj sa kaddu ci àdduna nee na aljannaay sa kër yàlla na ko yàlla defal. mu ne kon maanaa la ilaha illallah mooy amul kenn ko yooyu jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala ndax moom moo bind kenn bindu. moom mooy yooyu sant ndax moom mooy xéewalaat. mu ne kon dafay taxaw ci ñaari ponk muy dàq ak saxal. dàq ne amul benn yàlla bu dul yàlla waaye saxal na yàlla rek moo fi yàlla muy laa ilaha illallah. mooy yàlla bi nga xam ne moom la ñu war a jaamu. di seede Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni moom la yàlla tànn mu jug jamono. mu ne nag borom xam-xam yi boole leen ñaari wax yu leeral ko ci ñetti ponk. ñu wax ni maanaa mooy dëggal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga dëggal lépp loo xam ne indi na ko jële ko ci yàlla subhanahu wa taala waaye nga topp ko ci li mi santaane nga xam ne yàlla ko sant mooy nga topp ay digleem te moytu ay tereem te bañ a jaamu yàlla ci beneen diine bu dul diine islam muy diine bi ñu yàlla tànnal. ndax yàlla ne ko jaamu beneen diine bu dul diine islam ëllëg da ngay perte mu la fay.
kon li dëggal maanaa ñeenti maanaa muy ñeenti maanaa yuy le mu ne ku ko dëggal mooy sayda aqan bi anna hasan nabi mu ne ku ko dëggal mooy seede nga ne dëggal nga ne sayda Muhammad bi nga xam ne mi bokk ci giir Asimi bokk ci giir Quraysh mooy doomu Abdullah mooy yonent yàlla ci lu wér yàlla na yàlla julli ci moom. ñu ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënut a ñàkk mu doon ci suñu diine ndax yéexoon yi dañoo wax ne ñoom day bëggal yàlla nasaraan yi ñi nga xam ne dëkk najaraan yi ñoom dañoo wax ne ñoom it bëgg nañ yàlla. yàlla wàcce benn aaya pour nattu leen te mooy yàlla wax bi mu wax ci Ali Imran ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neel yéexoot ak nasaraan ak képp koo xam ne nee nga ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bëgg nga yàlla. yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna allah bu fekkee ne nee ngeen bëgg ngeen yàlla topp leen man rasulullah ba ngeen ko defee yàlla jéggal leen seen i bakkaar waaye doo leen bëgg yàlla da leen di bëgg jéggal leen seen i bakkaar ndax yàlla rek mooy jéggale bakkaar mu ne kon nag ku nangut a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku la muy woote ne de gëm na yàlla gëm na diin islam waxul dëgg mu ne kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay kenn ba mooy jub tege ci diineem la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla waxal fastaqim kama umirta wa man taaba maak jubal ni ma la ko sante yaag ñi la gëm ànd ak yow mu ne ngoy ci sunnaam ak aju ci ak njubam jaar fa mu jaar moom yonent sallallahu alayhi wa sallam te it nag ku bëgg a dem ëllëg ca aljanna ja am ngërëmal yàlla da ngay jaar fa mag ñu baax ja jaaroon moo tax waxkat ba wax ne ki bëgg am aljanna ëllëg da ngay jaar fa mag ña jaaroon waaye ki yaakaar la ëllëg dana am teraanga am aljanna am pay suñu borom te jaar fa mag ña jaar day dax boppam mu ne kon nag atta yakuna zalika ahsama indal insaan da ngay dem ba sallallahu alayhi wa sallam da lay gënal lépp loo am ak lépp loo lu la wër yonent moo la koy gënal nga di ko roy nag def ko sa royukaay ci àdduna bii ñu ne moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon nag ñu màggal suñu diine te màggal suñu diine mooy màggal li nga xam ne moom la ñu yonent bi indil ñu topp ko ci ay santaaneem moytu ay tere yàlla ne lépp lu leen yonent bi indil jàpp leen ca loolu la lépp lu leen yonent bi tere moytu leen ko tasori ko kon bokk julli yi ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom keroog bi mu juddoo la leer juddu la leer islam juddu la leer gu biir juddu keroog la fi jële lépp loo xam ne lëndëmu kéefër la ak bokkaale keroog la dindi lépp loo xam ne xomaat la ci xol doomu aadama bi koy tax a réer ak boppam tax ko réer ak boromam ba tax na keroog suuf kontaan na ci ak ñëwam jamono fu ko rewu na ci yeneen i jamono gannaaw boobaa suuf labee te leneen labal mooy lëndëmu kéefër ak jaamu xërëm lëndëmu réer ak xuraafaat ay caaxaan lëndëmu jaay doole ak di not nit ñi mu ne geneen fajar feeñ geneen fajar fekk fajar gu bees pour yee lépp loo xam ne xor yàlla muy liberté mu yeewu ci bàmmeelam mu libéré xel yi cëfal leen jéngool xettali mi def yi ci réer gi ñu réeroon sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla indi ko ci àdduna mu doon jirim lu tax pour mu mos ci àdduna waxtanu àdduna ba xam ci àdduna loo xam ne kenn du ko xam ku dul ab jirim ndax teel a ñàkk ay wajur maamam yar ko gannaaw baay taxam yar ko waaye alimatu saadiya moo ko nàmpal ci diyar bani saad waaye foofa nag ba mu nekkee ca alima def fa ñeenti at fa la malaaka yi wàcc fekk ko ca àll ba jàpp ko opéré ko raxas xolam xar dënnam raxas xolam ak maa u sam-sam ba xolam laab yàlla def ci moom laab ak fegu ba lépp lu ko waay dénk noonu nga koy jotewaat du ko wecceeku sax waxuma la di ko sànq waaye ba nga demee ba nga xam ne nag ñi nga xam ne lëndëm la ñu yor ak bokkaale le Seydina Muhammad indi arrangé wu leen dañ koo attaqué dañ koo xupp ñu bañ ñu xëpp ko
te mbokk ma nag nee na lépp lu waay di woote di jëm ci yàlla nee na ñaar mooy am mu ne boo commencé dañ lay xupp bu sa fët réyee nag ñu xëpp la mooy xëpp la alal boo nangoo nag ba nangu alal ja nag du doo waxati mu ne ñu xëpp ko nag ñu xëpp ko mu lànk ñu xëpp ko alal mooy dañoo gaaral ci moom ne ko dañoo bëggoon ñun ñu nekk Makka lépp lu ñu dajale ci alal ñu jox la ko bu fekkee soxna nga bëgg ñu seet ki dàq ci Makka ñu jox la ko bu fekkee nag nguur nga bëgg ñu jox la ko pour nga bay lii ngay woote ndax li muy woote arrangé wu leen ñoom ñu ngi am téeméer yàlla ak nangam moom muy woote benn yàlla mu géñal leen ci yàlla ne leen yow bay tax muy Abi Talib mi nga xam ne moo ko yaroon encadré ko aar ko ba kenn du ko laal mu ne ko maa ngi lay géñal ci yàlla ne bu yàlla jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor jël weer wi teg ko sama càmmooñ pour ma bay lii may woote du ma ko bay mukk nu dama cee faatu rek nee na ay rongoñam wadd mu daal di jooy ñu ne kon nag yonente sallallahu alayhi wa sallam kam aana alayhi salatu wasalaam mina taabi ñaata coono la yonente bi jànkoonteeg pour jottanu message bi nga xam ne moom la ko yàlla jox wa kam zabara wa huwa yuaddil amanata ñaata jamono la muñ ñaata at la muñ pour joxe amaana bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ne ko jox ko mbindeef moo tax yàlla subhanahu wa taala fa axbarana ani rahmani wa allamana al imana moom sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal kan mooy rahman kan mooy yàlla moo ñu xamal ngëm yàlla moo ñu teg ci yoonu aljanna buñ ko jàddut ba ëllëg aljanna la ñuy teere moo tax mu ne woon képp ku ma topp dugg aljanna ku ma lànk ku ma bañ a topp na kooka bañ a dem aljanna man ata ani daxal aljanna wa man asani faqad aba ñu ne ko yonent bi nan la nit di bañ a dugg aljanna mu ne ku ma toppul ku ma lànk bañ a topp kooka moo bañ a dugg aljanna mu ne kon nag fa nahnu nuazimuhu wa nuhibbuhu kon nag jaadu na ci ñun en tant que julit ñu màggal ko ñu sopp ko nuhibbuhu mahabbatan nuqaddimuha ala mahabbatil mali wal ahli wal nafsi wal walad ñu bëgg ko cofel goo xam ne bëggeewuñ ko suñuy alal ndax doom aadama bu dee dund lim gën a bëgg mooy alalam la ca tege ak njabootam ak i mbokkam la nga des la gannaaw nag mooy sa jëf ju baax waaye bu ëllëgee nag yooyu yëpp dañ lay wan gannaaw alal ji lay njëkk a wan gannaaw ndax ki am alal bis buñ koy yóbbu ca bàmmeel alal ji du ko topp oto ba nag ba mu amoon mën nañ ko jël sëf ba ca buntu soog yee ñu gaare ko mbokk yi nag mën nañoo dugg ba ca buntu bàmmeel ba waaye fa la ñuy yem waaye yaag sa jëf bu baaxee bu bonee moo lay wettal sa biir bàmmeel kon yàlla rafet mu ne kon ñu sopp ko cofel goo xam ne soppuñ ko suñu alal soppuñ ko suñuy bokk soppuñ ko suñu bopp soppuñ ko suñu doom ci la ñu door a gëm yàlla mu ne kon jaamu yàlla yi ñu xam ne saxaaba yi nga xam ne ñoom yàlla da leen laabaloon keroog ba ñu feeñalee seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ne ko yow yonent bi suñu alal a ngi nii asi amwaaluna bayna yadayka fahkum fiiha bima si'ta suñu alal a ngi nii def ci lu la neex wa asi nufusuna bayna yadayka suñu bakkan a ngi dogalal ci ñun lu la neex law ista'radta bina al-bahra la qudnahu ma'ak nuqaatilu bayna yadayka géej gi sax boo newul xuus ko boo newul xuus leen ko ñu xuus ko ànd koog yow di xeex ci yoonu yàlla waaye du wax mukk la gaa yi waxoon Moussa isab anta wa rabbuka faqaatila yow Moussa demal yaag sa borom ngeen xeexi ñun xeexuñu ñu ne ñun du la wax mukk loolu la bari Israël waxoon Moussa ñun daal dañuy xeex sa kanam di xeex ci sa gannaaw di xeex ci sa ndeyjoor di xeex sa càmmoñ kon yàlla defal loole saxaaba yi daan taxawe yàlla defal na ko yàlla defal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ku la xamal yàlla nag xamal la lu tax sa aduna jak sa alaxira jak dagan na jaaju na nga màggal ko gën jaa kawe màggal moo tax Asad ibn Saabit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu daan ñëw jub saxaaba yi ñu jóg màggal ko jóg taxaw gasandu ko jox ko loxo saafante ak moom waaye mu tere leen ko Asad ibn Saabit na ko ñoo lànk aqumu wal qiyaamu ilayka fardun wa talkul fardi anna yastaqimu ay yumkinu man lahu aqlu rajiun wa ma'rifatun yaraka wala yaqum ñu ko ñoo lànk la ñu taxaw ndax jóg jëm ci yow farata la te bayi farata nag du lu jub
ndax nit ko am xel mu wér dana la gis ku am xel mu wér ak xàmmee dana la gis te du jóg gàttanu la kon yàlla defal loolu ñu màggal yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax ki gis yonent bi yaral leen boppam waaye ki nga xam ne gisul yonent bi daf koo dégg rek daal di koy gëm diineem sopp ko te gisu ko bu ko gisee mënut a wax kon yàlla defal ñu sopp yonent sallallahu alayhi wa sallam la waaja waxoon ne man daal ñaar rek laay am yu may yaakaar ëllëg mooy gëm naa yàlla maa ngi góorgóorlu sopp naa sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ñaan yàlla defal ci jaamu yu baax yi ëllëg tara mu ci jaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma inna nasaluka an taj'ala khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaaka wa anta radin anna allahumma ij'al akhira kalamina min ad-dunya shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah allahumma abdina min al-bu'si na'iman wa min al-ya'si amalan wa min al-faqri ghinan wa min as-saqai sahadatan wa safan ya rabbal alamin ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima qumu ila salati yarhamukumullah wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees